non lii foog nga filmé ko lii xoolal ma lii rek depuis 4 heures du matin ñoo ngi fi amuñu oto Diomaye yónnee suñu ay dem dikk ne leen dem leen boo marisé ngeen jëli client yi borom minibus ak borom 7 places yi dañoo yokk paas yi ba 25000 ñi naan la 30000 Diomaye ñëw décanté situation bi bilaay Diomaye yow rek la ñuy topp barki yàlla Ousmane Sonko yow rek la ñuy topp boo fi nekkaloon du baax jeunesse bi yow la fi nekkal yow nga nekkal ñu fi barki sëñ Touba ñoo ngi liggéey moom wax dëgg waxa si Diomaye yow loo wax si Diomaye dañoo kontaan yow lii mooy liggéey lii mooy barki sëñ Touba 4 heures du matin ba léegi lii dootuma dalati man. On régime qui est là pour son peuple. waaw dafa la mesure du travail, c'est ça, c'est la mesure du travail. Sonko seul. Continue à travailler. waaw. bilaay lii yàlla rek a ko man barki sëñ Touba Sonko seul. Sonko rek la ñuy topp ñun. bilaay Sonko moo wóor. Diomaye Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. xoolal oto yi dañuy ñëwee si suuf boom bi rek 4 heures du matin ba léegi ñu ngi fii amuñu oto ngeen ba ay daal xoolal ma lii rek comme ay yamb